dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche de notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jaamu wasalaam. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala afdalil mursalin sayidina wa habibina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. soxna Awa ñu ngi lay nuyu di la ziar fa tabarakallahu di la ndokkel ci koor gi di ndokkel itam mbokku internet yëpp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala defal leen kooru jàmm comme niñ ko defe woon fan yi passé waxtaan na woon nañ li nga xam ne moom moo di ngëneelu koor ak ni ko sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam seddalee wax ne fukki fan yu njëkk yi yërmande la yi si dëgg bi te ñu nekk si njëggal la yu mujj yi si la yàlla subhanahu wa taala di goreel jaam yi safara yàlla ñu si yàlla boole ñun ñëpp si barke alquran si barke weeru koor bi waaye si barke sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. li nga laaj am na solo ndax ku ne xam na koor moom dafa nekk benn farata boo xam ne yàlla nee ne subhanahu wa taala pour moom la waaye moom moo koy fayal boppam. bokk na ci li nga xam ne moom mooy yàq koor ay mbir yu bëri yoo xam ne nit ñi sax dañ koy sàggane te fekk seen koor day yàqu bu ñu jëlee yi si gën a fës lekk ak naan ak sëy si bëccëgu weeru koor tay ko loolu moom day yàqu koor amul kenn koo xamante ni da nga koy weerante boo lekkee nga tay ko sa koor day yàqu soo naanee nga tay ko sa koor day yàqu soo sëyee si bëccëg bi sa koor day yàqu même su fekkente ne sax da nga def loo xamante dafa tax bànneex nga yëg ko ba li nga xam ne day génn si góor wala day génn si jigéen génn si yow si bëccëgu weeru koor boobaa sa koor day yàqu te loolu gravité bi mooy yàlla subhaanahu wa taala ndax dana nangu wala du nangu sooy fay yàlla rek a xam waaye bés boo si dog te tey ko yaa ngi koy remplacer ñaari weer yu tegloo benn bés bu nekk yaa ngi koy remplacer ñaari weer yoo xam ne dafa tegloo te ji supposons ku dog ñaari fan te tey ko si bëccëgu weeru koor kooku day woor 4 mois successifs daan boobu sanction boobu la ko l'islam di teg waxuñu nag yàlla door a xool ndax dana la nangul wala du la nangul kon dara si àdduna jarul nit di dog kooram ba si bëccëg bi pour rek ñàkk jox xorma koor gi wala ñàkk jox diine xorma wala ñàkk respecté suñu borom subhanahu wa taala moo tax yàlla ne képp ku ko def ni ma ko bëggee man maa lay fayal sama bopp as-sawmu lii wa ana ajzi bihi malaaka du ko bind keneen du ko fay man yàlla man maa koy fayal sama bopp. xam nga yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ni dañ ko war a sori moytandiku ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax lu am solo si wax ju ñaaw wala saaga wala yu demee noonu. bu fekkente ne kaf la nii rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nit bu ñëwee di la kafloo wala bëgg la waxloo wax yoo xamante ni du waxu naka su dul noonu nee ko man dama woor bu nit ñëwee bëgg la songu xeex nee ko man dama woor comme ni ngeen koy waxee yéen jigéen ñi bu nit ñëwee di la taaj xaw ma tiisante la xaw ma nee ko man dama woor yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la jàngale. mais am na yenn kàddu yoo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne bu ko nit di génne si gémmiñam bëccëgi weeru koor kooku mën na dem naan ndox ndax kooram yàqu na man lam yada qawla zuur wal amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharabahu nee ne ki nga xamante nii nu mu tuddati koor terew ko muy wax lu ñaaw di def lu ñaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne kooku yàlla soxlaawul muy bàyyi lekk ak naanam donc ça veut dire ce que ça veut dire mooy wax jëw lu ko gën a bon si wax ju ñaaw fen lu ko gën a ñëw bon si wax ju ñaaw léegi nga woor di jëw di fen defe ne garaawul yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne yàlla soxlaawul ngay bàyyi sa lekk soxlaawul ngay bàyyi sa naan allahu akbar moo tax loolu dafa nekk loo xamante ni lu jar a bàyyi xel la woor di jëw woor di fen woor di saaga woor di wax naka sudul noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne soxlaawul yàlla soxlaawul nga bàyyi lekk soxlaawul nga bàyyi naan maanaam bu añ jotee yow mën nga dem añi boo paree laaj sa boisson naan sa ataaya jël sa dessert beneen bi mu waxaat ne moom sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bari na koo xamante ni mu ngi woor amul si kooram lu dul xiif ak mar maanaam amul si dara yool bari na ñoo xam ne dañuy woor te amuñu si yoolu koor dara xam nga lu ñu si am xiif ak mar parce que ñu ngi jëw ñu ngi fen ñu ngi jaxase ay nit ñu ngi rambaaj ñu ngi def naka sudul noonu ñu ngi wax naka sudul noonu kon yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne yu jar a bàyyi xel ndax dafay yàq koor amul sax ma dem ñëw.
cuuraay daal di suuru ba mu neex. wala def parfum bu neex loolu du yàqu koor wala. du yàqu koor mais dañ koy sib bu fekkente ne da ngay génn si nit ñi di dem dañ koy sib mais bu fekkente ne aussi comme période du tàngaay bi aussi mënoo bàyyi sa bopp ngay dox di ñax wala di am benn odeur buy dégager ci yow ngay déranger nit ñi l'islam bëggul loolu woor du teree xeeñ lu neex woor du teree defaru mais bu la wóoree ne ci mbooloo nga jëm te boo demee peut-être di nga def cuuraay boo xam ne wala parfum boo xam ne boo demee di nga leen heurter surtout ci conférence yeeg ndajem diine yeeg yu demee noonu yooyu boobaa l'islam daf koy sib li muy bëgg mooy nga def loo xamante ni rek day tax odeur du génn ci yow di déranger ñeneen ñi mais def loo xamante ni day dem bay heurter nit ñi parce que am na xeeti parfum ak xeeti cuuraay yoo xam ne ku ko def boo demee ci mbooloo di nga attirer attention nit ñi te mën na jural nit ci xalaat leneen donc pour éviter yooyu loolu dañ ko sib te lépp loo xam ne dañ ko sib ci l'islam bàyyi ko moo gën def ko kon yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne dañ ko war a bàyyi surtout suñu mbokku jigéen ñi ndax day wàññi yoolu koor. ñu ngi lay sant bu baax soxna Awa incha allah subhanahu wa taala di jox suñu mbokk internet yi beneen yoon ci yeneen i waxtaan ci biir weeru koor gi ba tey incha allah. Mm-hmm.